Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tay nak dañuy waxtane bisub Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamne tay ci lañ nek té ñu ko ci sante té cant gi war ndax bi ñuy may li nga xamne mom lañu may muy jariñu giñ jariñ ci serigne bi ku nekk fi waye mom dafa xamone mbir mi ana nan la koy wuté ak nan la koy sako ndax kat ci sak mbirum Cheikh Ibrahima Fall mën na yobbu nit ci lu ne té serigne Touba dañu ka misal ndax da wo ku ñuy wax serigne Abdou Karim Touré jël baram ba tek ko ci beut ba ne ko Abdou Karim Touré lo mën di gis Cheikh Ibrahima Fall rawna lool nak dim ñuy jangal moy maam jamono dina toll fo xamne dinañ gis lu ne waye gis lu tax ngay sik sak mbirum Cheikh Ibrahima Fall mom dara jëru ko daal di delu jël baram ba mom ko tedd ki tek ko ci nopp Serigne Abdou Karim Touré ne ko Abdou Karim Touré lo mënti dégg Cheikh Ibrahima Fall rawna ba tay tamit lool lim ñuy misalal moy manam jamono dina toll fo xamne dinañ dégg lu ne waye dégg lu tax ngay sik sak mbirum Cheikh Ibrahima Fall mom dara jëru waaw te Cheikh Ibrahima mom lepp da ka leral bopam ndax neena bi may ñew dama laaj yalla sa borom jamono fim tollu ana yan mbir mo gëna gaawa yeggale yalla ci jamm mu daan nako nangu tuuma ak joxe ñam xam ngeen ne joxe ñam kenn dabu ci Baye Fall waye nangu tuuma kenn dabu ci Baye Fall ndax tuuma june tuumal nañ leen ko ku sol ay sagar di tereuf dox di tereuf di saga du def lu bon ñu ne Baye Fall bi nit bala am lu ko neex day melo wu ko neex man Baye Fall la xam ngeen ne tuuma joj de manam nangu ko dara mënu ka wess te Cheikh Ibrahima Fall waxon nako te xam ngeen ne sik sak mbirum Cheikh Ibrahima Fall mën na indi nit jafe-jafe yu ne tambalé fi ci aduna te ko xamne da lay won ay mbiram fi ci aduna ngir sik sak goy sik sak mbiram ëlëk yomal xiyam bu ne la dana fa jëflanté ak yow war nga ka gëm ndax ka Serigne Djili Wadane sugu neena da am jëm ju ñew ci mom ne ko Serigne Djili Wadane sugu yow lu tax nga mel ni nga mel te tuba bi musu ñew wax ci yow dara Serigne Djili Wadane sugu nako nit day laaj lu wara laaj yow li nga wara laaj moy lan mo la téré am doom koko da nako waw kay man kay na yam fofu sax ndax lool man moma gëna jaaxalati leg nit li lijeenti lo xamne boko waxon lim wara lijeenti du tal sax bopam bako Serigne Djili waxe loolu mu da nako waw man kay loolu ma gëna jaaxalati Serigne Djili nako kaddu go waxon ci Cheikh Ibrahima Fall mu nako man mi mu nako waw ma ngi lay dégg de ba nga ni Ibra Fall tek ci ni du julli la suñu borom jaare gannaaw tej sa butti du ñu dem mu da nako waw loolu de mako waxon te fekk na bobu sax ma teud di waja and ak sama soxna ñuy waxtaan ba tuddu Cheikh Ibrahima Fall mané du julli mu da nako waw kon numay def mu nako benn buntu rek la gis bo xamne déssé nga ko ngir mëna am doom mu nako buntu bobu balla mu ne moy nga fas ne bo amé doom Cheikh Ibrahima Fall nga koy tuddé jëm joj ba mu fasé ne bu amé doom Cheikh Ibrahima Fall la koy tuddé amna benn doom la am waaw kon nak Cheikh Ibrahima Fall da nekkul morom Cheikh Ibrahima Fall jëm ju ne war na ka roy Cheikh Ibrahima Fall jëm ju ne war na ka sant ndax Serigne Touba neena ci man ak Ibra Fall de tek na ko ci mbaq sanni ko fo xamne bu fa xawé koon ba yomal xiyam du laal suuf mës na ñoo fekk serigne bi mu ciapanday ci ruq bu xat jël ñaari loxo yi tek ko ci bopp bi nan ci man ak Ibra Fall ci man ak Ibra Fall bako fi mag ña fekke ne ko a serigne bi wax ñu lan la Ibra Fall defal ñu defal lako ndax nga tek ñu fon ko tek mu ni Ibra Fall dama tek fama yalla tek Ibra Fall dama tek fama yalla tek kon koku mo xam deug Serigne Touba moko joxon leppam bañ nañ ko ba biñu denc Cheikh Ibrahima Fall dañ ka takkon ci ay kala diko yor ndax mo ne won sa buma wacce na ngeen gas pax mi ba nga xamne ponkal bu taxawé ci biir talal ay loxom kenn du go seen ngir manam fi may def gëna xoot fi serigne bi nek koku de xam ngeen ne mo mat ab talibé deug te mo jëfinu talibé ndax kenn musta tollu fofu ci talibé leppam da ka samon ba ci manam fadon nga xamne ne bi serigne bi wacce bañ denj ko Touba Cheikh Ibrahima Fall bi mu waajee ba bëgg dem Touba da dem ba ci yoon wi mu depp da ne dom li de du ay teggin Cheikh Ibrahima Fall ci kaw Serigne Bamba ci suuf dom di du ay teggin non la deppaté delu Touba ba bi mu wàccee liggéey lañ koy dooro yóbbu Touba kon ko xam ngeen ne kenn warata jël ay mbiram diko sikki sàkka ba ngay jël ay mbiram di ci wax lenn lo xamne du noonu waaw kon nak képp ko xam da ngay tuddo jëmmam ji war nga mel no xamne fuñ na la jakk xamne ki ku mat sëkk la ndax Cheikh Ibrahima Fall kan matadi wut mës a jëf ju matadi lepp lu mës a jëf rek ngërëmul yalla sa borom la waaw ndax neena gaay yi fi daan ñew waxi yalla lañ leen daan wax man nak jëfi yalla la leen di wan te ay jëfam dara manam ñàkku see dëppoo ak alxuraan lépp dafa dëppoo ak alxuraan lépp dafa dëppoo ak li yàlla suñu borom digle kon nag ñi ngi santaat bu baax di ñaan sa borom defal ñu yàgg a fekk bis bi yàgg kaa taxaw te ngërëm liñ ci ut ñu am ko ci saahiran wa baatinan barki Cheikh Ibra di leen siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp ndongali Baye Fall Dieng wa Kànna xan la tey ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex tey wax ne yàlla nañu sëriñ bi def diggi murid saadix
waaw te def ñu ay taalibe yu sax di ko nangoo liggéeyal faaw saahiran wa baatinan barke Cheikh Ibra jërë ngeen jëf ndongal Baye Fall Dieng wakkaan naa xan la